dañoo bokk un projet pour le Sénégal. C'est pas un projet pour Ousmane Sonko, c'est pas un projet pour Ziguinchor, c'est pas un projet pour la Casamance, c'est pas un projet pour ceci et cela. Bu dee ñoo bokk un projet pour le Sénégal. Est-ce que waa Casamance dañoo war a gën a gore ñeneen ñi? Est-ce que lii ngeen sacrifié pour m'assurer une protection war naa dellu Dakar nit ñi seetaan ko? Macky Sall di def lu ko neex. kon yéen da ngeen sas ñeneen ñi. Vous transférez le flambeau te teewul di ngeen ànd ak man gunge ma. man wax nag kuy patriote ci Sénégal nañu xam ni combat bi ragal du ko mottali de. fit moo koy mottali. bu ñaari lacrymogène ngay tëll ku nekk daw jaar nii loolu rek la problème bi. bu ñu bëggee mu sotti il faut ñu ñeme li ñuy def. luñ ci jël rek xam ni lii la. parce que gaañu ci xeex dëgg gàcce new ci. daanu sax ci xeex dëgg gàcce new ci. kon su dee li ñuy woote dëgg la te li ma bëgg mooy gis nga damay seet bu patriote yu bëri xasuma leen nag dañuy waxtaan rek man Macky Sall bu dee am na boo xam ne ñeme naa ko ci àdduna man mooy Macky Sall. ak lu mu munti yor wala lu mu yaakaar ni yor na ko su foogee ni am na lu toll ni tarfatee loo xam ne ragal naa ko ci moom nax na boppam. te lu mu mën ci man na ko def. nee naa leen fii bu dee dama war a joxe sama bakkan pour Sénégal baax définitivement je suis prêt. wax ci toll. mais li may wax patriote yi léeg-léeg bu dee ay affaire mbumbaay ak affaire loo xam ne festivité la wala yu mel noonu bu ñu nee su ma waxtaanee sax bëra cël tudd dañu dugub nga gis li may wax lu am solo la déglu leen rek s'il vous plaît xam nga loolu ci la bokk de temps en temps dañuy def loo xam ne mbir mi tam il faut ñu banaliser yenn saa yi il faut ñu féexal nit ñi waaye damay gis importance bu ñuy jox bu ne Ousmane Sonko def na maay jéeri ci escalier wala Ousmane Sonko mu ngi doon dawal vélo fii ci buntu këram wala ci biir wax tudd na beñe dugub wala sombi gerte. loolu yëpp am na solo parce que non seulement dina xaw a féexal xol yi de temps en temps parce que mënuñu dëkk ci stress te suñu consommé local la muy nekk yu am solo ci nit waaye damay bëgg engouement bi ñuy am ci loolu nga xool challenge yi partout bu desee nag ñu dul génn jàmmarloo nañu am même engouement bi nekk ci gannaaw Facebook ak yooyu di bind baax na waaye bu dee ni ñu koy defee ci boobu nga xam ne amul kenn ku ci mucc te mu baax lool ndax bu sere su benn wàll ci suñu économie waaye loolu la ñu bëggee nag comme vous l'avez fait ici à Ziguinchor bu jotee nag du dul war a taxaw face à face ak alkaati yi face à face ak Macky Sall et sa dictature rampante dañoo bëgg noonu engouement boobu am ci yooyu noonu la ñu bëggee même engouement wala lu ko raw ñu am ko dama ko ñaan patriote yi rek parce que nag Macky Sall boo gisee mu ñeme ñu ba arrestation yu bëri nii wala fi dañu ne bukki bu yemee waxambaane ci doxin bi la fii de Ziguinchor
defaguñu fi arrestation ciblée de xaar ba guddi ñuy déglu ci kër yi di ciblé naan ñi ngi jàpp Massamba ak Mademba parce que buñ ko defee nit ñi xeex ak ñoom daneen bàyyi leen nit ñi kon dafa jot ñu jël suñu responsabilité 8 mois moo ci des Macky Sall may nañ ko toute sorte d'ouverture pour mu xam ni jàmm rek la ñu bëgg ci réew mi may ko jàmm mais saa soo wanee yu arrière benn pas Macky Sall avancé ñetti pas parce que moom boo defee jàmm mu yaakaar ni kii dafa ragal wala faible la moo tax li fi des nañ ko xam wala ñu bañ koo xam nangu nañ ko wala wat nanguwuñu ko li fi des mooy jàkkaarloo Macky Sall xeex ak moom est-ce que pare ngeen pour ça est-ce que vous êtes prêts pour ça yéen xam naa ni pare ngeen maa ngi waxtaan ak Sénégal yëpp à travers vous parce que nit ñaa ngi seetaan en direct li may wax dama ko jaare si yéen te bu xeex bi jotee nag amul góor amul jigéen buñ ko defee fii amul mag amul ndaw yàlla xam nañ potentiel bi ñu am xajul ci Macky Sall et vous le savez vous tous waaye bu ci ragal duggee rek Macky Sall day continuer def li muy def te kenn du ci mucc ndax ma ngay jàpp di tëj tey on a plus de 700 prisonniers politiques est-ce que loolu jaadu kon li ma bëgg a wax waa Ziguinchor seen jaan wàcc na su ma demee it maa ngi leen di jox rendez-vous dans quelques jours incha allah maa ngi dellu si ci ni ma demee woon mooy ànd ak wér-gu-yaram ànd ak tal te bu soobee yàlla xoosu xoos sax du am sama yaram. Comme nag vous avez été formidable il faut qu'on termine en beauté parce que mbir balaa muy baax rek ñu fexe ba jeexital bi rafet dinañu ànd léegi doxantu tàggatoo doxantu au revoir ñu doxantu tuuti ci dëkk bi bu ñu paree loolu ma koy ñaan cette formidable jeunesse na ngeen lever les barrières barricade ngeen dëkk bi yëpp wane ngeen ni vous êtes les maîtres de cette ville là amatuñu lu ñuy prouver na ngeen lever les barrières waaye mun ngeen bàyyi dispositif yi mu des yoon bi mun ngeen bàyyi oto yi di jàll waaye dispositif de surveillance bi nga xam ne jeunes yi def nañ ko moom mën na des fii bu ñu paree loolu ñun ay patriotes lañu li ñu gëm mooy bëgg sa réew bu ñu paree loolu na ngeen nettoyer ba mu set wicc muus sax bu fi traîner muus ñun loolu la ñu gëm mooy suñu leitmotiv moom la ñu woote bu loolu weesoo nag bu ñu defee loolu yëpp ba pare bu dee suba lay dem da ngeen ñëw ànd ñu gunge ma ba fi may demee parce que ma décision je vais passer par la route dem ñibbi. Est-ce que dégg ngeen ko te li may jaare ci route bi dina doon nemmeeku tuur ndax dëkk yi nekk ci yoon bi yëpp dinaa fa taxaw population yi génn ma nuyonteeg ñoom waxtaan ak ñoom doog a continuer beneen dëkk. mais dama leen di njëkk a laaj benn question est-ce que pare ngeen pour gunge ba Dakar pare ngeen. léegi dama leen di wax lenn ñun lan moo ñu tax a jóg lan moo ñu tax a jóg xam ngeen ko dañoo porter un projet pour le Sénégal on ne porte pas un projet pour Ziguinchor wala pour la Casamance seulement wala pour le Saloum wala pour le Sine wala pour le Boundou wala pour le Baol wala nangam nangam. On porte un projet pour le Sénégal et au-delà même pour l'Afrique. D'accord ngeen ko. Est-ce que xam ngeen li booy naan cooki fin le combat final ça se passera où? Ça se passera à Dakar. Stratégie bi ñu def. Ça nous a permis de déjouer leur plan.
Ça nous a permis de gagner du temps. Et ça nous a permis de remobiliser les troupes un peu partout au Sénégal. Bu loolu weesoo suñu toogee fii nag du fii la ñu mën a sortir combat bi définitivement. Yéen a ne góor day dëgër. ñun ñëpp dañu war a ànd dëgër jublu Ndakaaru dem jàkkaarloo Macky Sall. Et c'est pourquoi l'appel que je lance, appel bi may lancé maa ngi koy lancé toute la jeunesse sénégalaise. bis ni ki tey jeune boo xam ne gëm nga li ñuy def te jaral na la soo ko mënee nañu daje di Ndakaaru. Que tu sois du Bawol du Waalo du Gandiol du Bundu Sine Saloum Casamance ak foo mun ci nekk Fouta jeune boo xam ne gëm nga combat bi te jaral na la te nga mën ko. Je vous donne rendez-vous à Dakar soit Macky Sall recule te xam ne li mu bëgg mënul ne wala ñu jàkkaarloog moom mu abal ñu pare. À partir de maintenant procureur boobu nga xam ne kenn xamuñu mu doon keroog muy def plaidoirie dafa ne zéro tolérance pour Sonko. À partir de maintenant zéro tolérance pour Macky Sall. ma profité ci wax leen nag ni politiciens yi nga nekk fii ñu nekkal fii ci Casamance et qui rasent les murs ñemetuñu sax dox publiquement dem jëli ay ministre Dakar dugal leen seen biir kër yi ñu ngi leen di wax ni nañu téye seen bopp. benn ministre bu génn fii Ziguinchor xosi fi sax benn xare ñoom gëm naa ni ñoom dinañ génn Casamance waa politiciens Ziguinchor. Nous, on n'a pas besoin de milices. Parce que quand tu as le peuple avec toi, tu n'as pas besoin d'aller importer des milices. Et le peuple est là. Kon, ce que je veux vous dire, moi, dafa jot. Lañu bëggoon am nañ ko te liñu ko jox yéen la. Vous nous avez permis de marquer un point important, de gagner une victoire importante dans la bataille. Soyez fiers de ce que vous avez fait. Mais l'objectif n'est pas de venir se retrancher ici ay weer, c'est pas ça l'objectif. Une fois qu'on a pu obtenir cette victoire, nga xam ne su ma toogoon Dakar duñ ko am victoire boobu joxaat nañu ndëgër laay ci politique. La ca des mooy ñu taxañaat doole yi ñu am yépp ci Sénégal ak waa diaspora fépp Sénégalais nekk bokk ci projet bi ñu dem jàkkaarloog Macky Sall pour en terminer. C'est pourquoi ma réitéré appel bi ma wax du ñu déserté fépp nag il faut mu am ñuy des fii di fi yëngal bu yëngal jotee. Pour moi région yëpp il faut qu'il y ait des gens qui restent là-bas bu yëngal jotee ñu yëngal waaye it bu doon 2000 ngeen wala 5000 les 1000 ou 1500 suñu mënee ñëw Dakar nañ ñëw. Beneen région bu ko defee beneen région def ko beneen région def ko je crois que le rapport de force Macky Sall suñu xëyee ci moom benn matinée avant 17h mu daw. C'est pourquoi je vous dis dañu déggante bu baax parce que bëgguma ma jóge fii ñenn ñi ne dama am déception. Man je n'ai que vous yéen naa am bëgguma maag yéen ñu am bureau bëgguma ngeen ne dañ ñoo trahir wala dafa abandonné dem moo tax je veux votre accord moo tax may waxtaan ak yéen su ma demee te aw ma seen accord aw ma bénédiction te aw ma bénédiction baaxul yéen ay samay sëriñ kon est-ce que am ngeen ak ñoom. mu des nag ma wax ak li des ci Sénégal je parle à tous les Sénégalais gis ngeen waa Casamance yi ngeen gis c'est des êtres humains comme tout le monde boo dóoree mu métti deret
mooy daw seen yaram. On a eu combien de blessés? Beaucoup de blessés. On a eu au moins 2 morts. Kon c'est pas des extraterrestres, c'est pas des gens tombés de Mars, mais c'est des gens courageux. moo tax ñu jàkkaarloog alkaati yi xam risque yi ci nekk yépp waaye di duma alkaati yi ba yóbbu leen ba seen buntu commissariat. Est-ce que nag bu dee ñun dañoo bokk un projet pour le Sénégal, c'est pas un projet pour Ousmane Sonko, c'est pas un projet pour Ziguinchor, c'est pas un projet pour la Casamance, c'est pas un projet pour ceci et cela. bu dee ñoo bokk un projet pour le Sénégal, est-ce que waa Casamance dañoo war a gën a gore ñeneen ñi? Est-ce que lii ngeen sacrifié pour m'assurer une protection war naa dellu Dakar ni ñu seetaan ko Macky Sall di def lu ko neex? kon yéen da ngeen sas ñeneen ñi. Vous transférez le flambeau te teewul di ngeen ànd ak man gunge ma. man wax nag kuy patriote ci Sénégal nañu xam ni combat bi ragal du ko mottali de. fit moo koy mottali. bu ñaari lacrymogène ne tëll ku nekk daw jaar nii loolu rek la problème bi. bu ñu bëggee mu sotti il faut ñu ñeme li ñuy def. luñ ci jël rek xam ni lii la. parce que gaañu ci xeex dëgg gàcce new ci. daanu sax ci xeex dëgg gàcce new ci. kon su dee li ñuy woote dëgg la.